أيا خادم المختار لا تنسى صحبه. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen a ngi nuy seetaan di nu bàyyi xel seen ñaari mbokki taalibe Mouhamadou Badar Diop ak Mouhamed Thiam Xasaayit taalibe Serigne Saliou Mbacke bii nga xam ne moo nar a ànd ak Cheikh Modou Badar taalibe Serigne Modou Massamba Diop Sam ñu fas yéene indi leen ci njàngaleem Serigne Touba Xaadim Rasul ci lim way Rasulullaay sangam bu tedd ba ngeen gi mindeef waaye ca xasida ak muqaddimaat ga nga xam ni Serigne Touba nee na boo nee càpp xasida gi tàmbali ko ca wasixtu bi rabbil arsil tuuti wala fii Rasulullaay dinaan cëpp di la dar di la sotti xéewal ak i teraangaam ba xasida gi àgg bu xasida gi àggee dootoo tàggoo ki xéewal ak i teraanga ak yërmandey Rasul alayhi salaam kon Cheikh Modou Badar ñu fas yéene ànd leen ci bunti muqaddimaat. أيا خادم المختار لا تنسى صحبه. déggal Serigne Touba Xaadim Rasul nee na Rasulullaay yow mi nga xam ne yaay liggéeykatu ngën gi mindeef kañu tànn suñ borom wàccee ko ni ko lu ma bind yaa ci gën boo koy way ba mu jeex te woyoo ay saabaam sa way day daal di damm munoo wax Aboubacar Omar Ousmane Aliou xulafaaw arba ak ña xare woon Badar xare Unayni xare Xandax xare Uhud xare Yaman. فمن ينسى فالمدو مقطع. nee na ñooñee kat àndoon ak Rasulullaay ba lislaam ji taxaw boo leen wayee boo wayee sangam ba mu jeex te tuddoo saaba yooyee sa way damm na matut aggut Rasulullaay moo tax lu Sëñ Tuubaa wax. أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء. nee na Seydina Aboubacar Siddiq moom mi nga xam ne ginnaaw Rasulullaay moo njëkk a wuutu sangam bu tedd ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni fa man kaana yabudullah fa inna allah hayyun laa yamut waaye wa man kaana yabudu Muhammad fa inna Muhammad qad maata moo tax mu ni Aboubacar Siddiq ذو الصدق والوفاء Aboubacar ma nga xam ne mooy aji dëggal lu yonent bi wax buñ nee yonent bee ko wax rek mu daal di koy dëggal fasaasa. رفيق النبي المصطفى الخار أنبأ. waaye nag mooy àndandoob Rasulullaay bi nga xam ne daaw nu tàggalikoo guddeeg bëccëg ba yonent bi jógee Màkka di gàddaay min hajara ilal madina ma nga àndoon ak Aboubacar ba ca xuntuma. أبو حفص الفاروق ثروة نادر. waaye keroog bi mu waaye Aboubacar Seydina Omar bun Xataab dañuy cëpp daal di jàpp ci mbiccum kanam Sëñ Tuubaa ma ni ko la nga wax Aboubacar kat li muy doon ab saaba tudd gi nga ko tudd moo ko may ak cër ci sun borom subhaanahu wa taala kon da nga koy tudd ni nga ma tuddee mu ne Abu Hafs il Faruq sarwaaw naadirun Seydina Omar moom mi nga ne lu mu wax ci moom. بنت سدين المصطفى إذ يسعسع. keroog ba nga xamee ni lislaam ji dëgër na dem ba Rasulullaay tàllal ñaari loxoom yu màgg ya ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ni ko may ma ci ihda omaray ni ñaari Omar yi may ma ci kenn mu dooleel lislaam keroog la Omar ñëw daal di dugg ci lislaam doon ñeent fukkeel bi dugg ci lislaam fekk yonente bi ca xaaru Xiraak foofee fa la jébbaloo dugg ci lislaam moo tax Sëñ Tuubaa ni bii tazaddiinul Mustafa is yusa si u wéyal أفي صعب من دامنا أفان سلايا. waaye dégg nga keroog la Seydina Ousmane ni cëpp ni ko tudd nga Aboubacar tudd Omar ma gis ñu am ay maqaama ak i cëre ki garaat faaw nga tudd ma ni nga leen tudde ndax ñoom ñaar bañu Rasulullaay bàyyee ñu dem man maa fi des man Seydina Ousmane. لو النور ثم النور نعم المبوئ. waaye ñu bàyyi xel ne Seydina Ousmane moom mi moo dencoon ñaari doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu jigéen moo tax Sëñ Tuubaa dégg nga mu naan ko loxo nóoru mooy borom leer gi suma nóoru teg ca geneen leer yu bàyyi ko ci Rasul alayhi salaam. أبو سبتي المختار وهو ابن أمي. waaye ñu bàyyi xel ni Seydina Aliyu dégg nga ni ko Sëñ Tuubaa di tuddee moom mooy doomi baay yonent bi kii Abou Talib a ko jur kii Abdoulaye ko jur Abdoulaye ak Abou Talib ñoo bokk Abdul Muttalib waaye ñu bàyyi xel ni keroog ba Muhammadu Rasulullaay di gàddaaye Makka min hajara ilal Madina Seydina Aliyu moo tëdd ca lalub Rasulullaay sangoo la mu daan sangoo sol la mu daan sol ba noonu ya fekk ko fa xam ni kii nag mooy Seydina Aliyu mooy sayful islam borom jaasi ji moom mooy ki nga xam ne moo dencoon doomu yonent bi Fatimatu bintu Rasul alayhi salaam ba am ca Ousseynou ak Asan mi waral Karbala. علي على فقدر نهم المجرؤ. mooy Seydina Aliyu moom mi nga xam ne moo dencoon Fatima waaye dégg nga ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci xasida gi Aliyun alal fixtiira nihmal mujarra'u waaye ñoo ca topp. أصحب رسول الله إني قديمه. waaye nag keroog nga dégg Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul balay sa buri Serigne Mbàkke Maram bàyyi Serigne Saliou Mbàkke bàyyi Cheikh Amadou Fadal Mbàkke borom di ndég Ali ak Bogo keroog la Serigne Touba ni leen asaba Rasulullaay nee na kat bi ma tuddee xulafaaw arba mooy Aboubacar Omar Ousmane Aliou saaba yëpp dañuy cëppandoo ci sama kanam ñoom ñëpp daal di daago wut si ma def ay jéego ni ma da ngay tudd saaba yëpp ndax ñun ñi ba ñuy demee ñoo fi desoon moo tax mu ne asaba Rasulullaay yéen ay liggéeykatam yéen ay saabay Rasulullaay ñu ne ko waaw mu ne inni xadimu man mii kan maa koy liggéeyal
ba faaw te képp ku ko mas a liggéeyal ku nekk man sëñ Tuubaa Rasulullaay jox na ma garaatu maa la féete kaw. muhiban lakum fi llahi wallahu yagla'u. kon nag ñu maase xam ni noonu Rasulullaay mel ci Serigne Touba kon xamal na ko ni bépp jaam bu mas a wàcc di bëgg wala ngay tagg di way lu jëm ci yonente bi man Serigne Touba maay sa jëwriñ te maa la féete kaw. kon ñu maase yamale foofu ci buntu bu njëkk bi daanu ñëwaat ak yéen ci yeneen i vidéo waaye ci yeneen i waxtaan ci njàngaleem Serigne Touba ak ci yeneen i xasaayit Bichri ngi fi Jaalibatoo ngi fi Mawaahiboo ngi fi ak yeneen yoo xam ne faaw ñu ñëw ci ak yéen ngeen ànd ak Mouhamed Thiam ak Cheikh Modou Badar taalibeb Serigne Saliou ak taalib Serigne Modou Massamba Diop Sam Serigne Modou Massamba Diop Sam moom yóbbanteb Serigne Touba moo tax mu ñibbi barsàq keroog ba ko Serigne Touba wooloo waaye dégg nga nañ ko waxee danañ ci indi ay leeral ba mu gën a yaatu bu soobee yàlla dañoo jëm Touba Bérésia ca nganuk Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Modou Mourtala bis bi nga xam ne Serigne Mourtala am Serigne Touba moo ko ñaanoon ca Bérésia nga xam ne bis bu ñëwatee bu nekk mbooleem ku féete foofee ca kër Serigne Touba ga ca Pontiugo boo liggéeyu tamit tubaab bi dañ lay fay loolu nag ñu xam ne Serigne Touba rek moo ko mën a am Europe fii ci réewi tubaab yi bis ba nag fa la ñu jëm nar faa sant Serigne Touba jàng fa xasida yi waxtaane fa mbaaxuk Serigne Touba gi ak li ko Rasulullaay may ak la ko sunu borom jox ci ay cëre ki maqaama kon wasalaamu ala man ittabal huda noo ngi tàggatoog yéen ak yeneen vidéo bu soobee Serigne Touba jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi barkeb Cheikhul Khadim